Thank you.
assalamualaikum الذي ربنا عليه يوم
jël ci waat rek ci bis bu tedd bi nga xam ne lépp jagale la ko ci nga xamante ne mooy Serigne Saliou Mbacke moom mi nga xam ne jëf jii ñuy jëf lépp jëfal ko Serigne Touba te moo fi Serigne Touba mu ñëw seet ko tey jii muy daayira mën la bu Fouseyni bi nga xam ne mooy liggéey hôpital bi nga xam ne moom la ñuy def ci Touba gis ngeen mbooloo maa ngi noonu wax dëgg yàlla bis bi fépp fu mbooloo nekk ci biir Sénégal ak ci biir Touba ak ci biir région yi rek ñëpp teew nañ ci bis bi nga xam ne mooy bisu assemblée générale mën la bu Fouseyni bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi luñ def ci at mi moom la ñuy wax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi fiñ ko jaarale ak fiñ ko fayetale gis ngeen nag mbooloo maa ngi noonu ñu dugg ci nag ci ñaareelu cassette bi ci ensemble bi ndax mbir moom bu xëcc moom bu nekk moom nga rafet ñu ci dama solo may ñu ak dara kenn bu ci nekk fa nga nekk ci xaar woon wax ko ak yéen da nga woo wala la ak ndaw bu ko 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 dama la dalal jox na xéew ci ko war ba nga xam ne da nga ko ci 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 ba da di len jaar di jide ci nuyo bi Cheikh Saliou Mbacke mi moom liggéey bi di ziare nag mboolem kilifa gu fi teew di xalifa sa kër bàyyi wala sa kër maam wala bépp seex bu fi teew di sant yàlla bu baax a baax ndax woote dafa jafe waaye woote ñu wuy si la moo gën a jafe te nit ñu wuy see dañ ñoo wuy si ngir jëmi yàlla ak baaxu sëriñ bi ñu nit li ñuy woote lépp lu ci mën a feeñ lu nuru ne génn na sëriñ bi sunu matadi la rek matadi goom aadama la noo ngi koy jégglu lépp lu ñu ci gis lu nuru ne génn na sëriñ bi rek noo ngi koy jégglu de sunu ne du sunu jublu ndaxte sa kilifa boo ko wooyee ba mu ñëw teew am na melo woo war a mel ci kanamam sorfa sorfa jeeg yëf yi yëpp ñoo bokk genn bëgg daa di doomu aadama fu mu daje rek ñëpp duñu mën a bokk muy ci genn waaw waaye bu ñu sañoon sax suñ kàddu jóg ndaxte li fi mat a wax lépp wax nañ ko jëf nag man te ànd ak wax déedéet liggéey bi weesu na ak dégg bi ñuy teg xeer wi fii benn baraag wër ñu Cheikh Moussa teg ko ba bisu tey ku koy dund xam nga ne am na doxalin am na wuute li ci def kay moo di futteeku rek xam li ñu bëgg lan la ful la weesuwul xam la la taf a jóg rek nga nekk ca loolu te bu fekkente ne dañu wax ne gouvernement Sénégal dañoo feral dëkk yi dëkk bu nekk yaay defar sa réew yaay defar sa dëkk loolu la cee fekk yoonu murit bépp gànjar goo xam ne yoonu murit am na ko buñ ko seetee lépp ñàkk murit yi la kon loolu ñu daf ñu cee fekk te ci la ñuy baax ci la ñuy dund ci la ñuy faat dëkk bi boo ko seetee boo lu fi ne rek Serigne Touba bu waatee ma ko def kon alhamdulilah rabbil alamin bi ñuy dox di dox ba loon réew ñu woote ko tey jii nag mel na ne assemblée générale bi wuute na ak yiñ daan def ndaxte ñëpp marché nañ ci xam nañ tabax hôpital li muy jafe-jafe yor gi moo ko gën a jafe te hôpital boo ko xasee ba tabax yor nga amul limite amul yemuwaay
day dox ba faw bu dag bu ñu fi joge ñeneen nek ci diko yor kon war na am programme bo xamne ci lay doxé lolo nak lañ cey déggé modi képp ko xamne da nga jënd kat daayira mëna bu fëgé ak foko mëna jënd li nga wara xam mo da nga signé contrat bi nga signé modi ne ci ak ma ngi dund li ñu may laaj ci at mu nek ma diko def sama kent lay katal kon lolu nañ ko xam bu baaxa baax tollu nañ nak ci étape bo xamné xawna nuru lu difficile ci walu équipement sangay wax nañ ko sank né bokul ak tabax mom da ngay égg rek jël kon mo waral sax yi nga xamné yok nañ ko ci bir réew mi ak ci bitim réew mi ñaar ci jooni yi nga xamné képp ko xamné ya nga Europe wala Amérique wala so mëna nek ci bitim réew muy Europe wala Amérique mom lañ lay laaj té bu fayam so mëna lu ko ëpp nang ko def kon lool yeen wa Espagne ma ngi lay ci soñu dañ xamal né tay day daw soñu na waye ran dina sant waye sant bi nak batay day dugg ci biiru soñé rek ndaxte tuddul nañ né sank senu leugé 20 quelques millions à 40 millions xamé né man nañ né doublé na té nga ñu ci daw ko xéne tolol rek yi dañ leen ci 40 millions da xamal nañ ma trésorier yi sax xamal nañ ma fi day 2 millions quelques def na ci fa li tax mën ta ñew rek moori am trésorier yo xamné dañu ñibi fi ba mënu ñu gënë xalif lool waye ñom li ñu mëna tuddu rek moy li dugg seen loxo ah ba loolu jallé ngeen xamné Espagne mbir mi fala soso de fala ko xalaat wante nak serigne bi mom toujours day woné mbirum ci mbir so amé ab xalaat def ko ci doomu adam mu woté ko fokk def na ko yi kam ko woté manam lu wuyu ko fa yalla mana dogal mu wuyu ko fenen waye gis ngeen ne ligey bi kep ko xamne ñu nga fi gis ni mu teggo ci loxo ñi ñu ko denk ñu nek fi Senegal niñ ci def kenn ku nek suñu lott na ci xam ngeen dajalam xaaliss andi ko rek yomb na lool waye kiñ ko jox mu saytu ko def ci ak wër def ci ak mat ba bo dikke xol lim la jëfël taxal sét mo gëna jaxé fuf kon képp ko xamné yaangi ci bitim réew bi ligéy di nita alal fi war nga sant ñi ñu fi bayyi tañ xey ci ligéy bi di ci gont waye nak sant nga du sori ndax seen bop rek lañu ligéy képp ko xamné yaangi ci réew mi di ci def sa alal su bop rek ngay ligéy mbir mi tollu na fo xamantene bi des ci xulo des ci xéer sëriñ bi angaru dax la kem na nga ca daano rek ma ngay nuyu lu ci waye def sa bop nga ko defal leral nañ leen sank na leen sëriñ bi ci ñox ndigal xamle nam yoré daaré xel ko mom jé ligéy juma ji non la def sul ligéy bi kon ligéy bu mu gëreem la ligéy bu mu gëreem la lolu kenn natalé duko kon tay mu nañ bokk xamné Espagne mom amna aw doxalin wa nak mu yeex mu gaaw luñ ci rombu nañ ko rafetal ndax ab dekk su fekkenti ne raison dem ci juroom fuk ak lu top te ñi cey liggey nga man ne 40 millions yoy ëpp ñu fukki dekk ak juroom kon man nañ ne dess na duma jël sax lepp ta njumte la def ko membre yi waye ñu ñi nga xam ñoy bureau Espagne am nañ ci walu modi nañu futéku niñ ko défé ci ak ñu jall di dem ci dëkk yi fenn fu nekk ñu difa dugg fu fi way nekk ñu yegg fa waxtaan ak yow bo ñu déglu ak bo dugg ak lepp dañ taxé bo dugg sanam lool fas nañu yéne bu ñu délé
dañ ca nek ba jurum fukki région yi ak top mat ngir kat limu meuna wat modi ne buñu doxé nan wara doxé kenn duñ ci man waye nak liggey bi mom serigne bi dalay deunk mbiram rek nga meuna xam nang koy doxale kilifa gu baax señ dama ta wax lu fi dem liggeyum nday mayewut li xar baax mayewugo alal mayewugo ñuy ëppalé alal fuuf ñew nañ fi ba dem serigne boonu leen li ñuy ëpp xam xam ñu xam dara ñoo ñu fi ba dem serigne boonu leen serigne bi nak kum woon mbiram amna lu denc ci yow da won nañ lo xamne ñepp ma sa nañ ci ne man ta ñak amul kuñ koy wax ku lu da cey tek ne rek man ta ñak comme nak seet nañ li man ta ñak lu waral liggey bi bëgg dem fukkat te ñepp ma sa nañ ci man ta ñak li yor lañ andi wul nañ ma sa ci li yor ñu andi ko ngir jëm Serigne Touba tayit nak sant yalla bu baax ndax yoru mourid mom ni la baxo ben par ben waye nak bu fekenteene dayra madu fofu dafa jog dal ci liggey bi te buñu ci joge ba jox tayam ni serigne bi man na joxoñ leneen ne loolu lañ bëgg ak lu mëna doon kon contrat bi wax santene dañ ko signé mo moy li fi nek na leer ci bop nit ñi ku jënd carte yu ak mu jot cotisation dang ko wara joxe waye du carte yu ngi jënd rek denc loolu nañ ko xam liggey bi nak nek na ci ñaar yeen bu ñëk bi modi wa rew mi ak ñi ci bitib rew mi bitib rew mi jambar lañ lool xajna fa la moy yi uppe ba wa rew mi jambar lañ ndax li ñu fi tuddu nek dajale nañ ko fi pasteef la serigne bi gesse la xataati jamono bi xam nañ ko lepp xam nañ waye ñun murid dañu sañoo lu sax rek ak ci tol way ñu mëna tek sant rek la def dañ na ak soñu bu joggé xam nga ci jënd carte di cotiser ak taal bi tey yegg koko bokay soñu day melni dang ko yëngal waye fop non lañ ko mëna défé jant bu fenké mom du xamé kay kéral du xamé tax ko soxla najwa ak ko soxla kéral day jënd rek kon soñu bi di la mel ki ci nekk ta pasteef xamna bopam ki ci nekk ci liggey bi ñor ko xamna bopam ki ci nekk ta yaq xamna bopam ki ci nekk ci liggey bi saxu ko ta nekk ci sunu biir xamna bopam ta ñun ñep ay do ma dama lañ kenn ku wote ci sa jëmi bop amul yagu nañu ci ta xamantu woon serigne bañu likke comme dañu bokk lu mën ta seddo serigne bi boole ñu nekk ci rewma nekk fay ati at ta xamantu ñu dem ba li boole li nu boole nañ ko xam buñ ci duggal ay wor buñ ci duggal bëggu tur buñ ci duggal aduna ta fu ñu démé ba gestu ne ñoo ngi def dara su boba serigne bu baye suñu bop nañ xam ne serigne bi mo na waral bopam ni ñu ko jox suñu bop mo waral ñu bopam bu ñu ko baye suñu bop li ñu fi def te hôpital bi ñu mëna wat ne réaliser nañ ko danaka 50% kon do duñ ci daw mukk lu tolok ñenti at ñi ñu daw ba def li te indi rew ñu da la ci akon jeexna te liggey yi melni mom bo ci te liggey juma ji ci ñu ko rede fi ñu ko julle ak ni bari na lol ta ci dal ak tey ak liggey mouride ñoko def kon nak li nañu wone lu yegg la li ñaan tay sotite la kenn baña manki di ñaan ci gattu borom taw bu yegg ñu jox ta tayam ci cheikh khalifa ñu ñep kenn bañ ko manki do la ñaan tay nak nanu boko xamne kep ku ci def sa alal bu goko jariñu wop faju ni muy neex neex bañ wop ko gën ñaan ci katlu borom tuwa mboyam li lor doom adama ak luñ dalé ci wop ak fi taw teggil ko kep ku gëm day ramal bu soori ci bëgg dëkk bi lo ñom kay ñaan buñu démé ba nga xamantene bi nak liggéey bi mom gis nañ né téggé bi ci yoon amna ci walu kay bi suñu digg ak nguur bi dara la ndëmut sun digënté ak kilifa yi luñu man ci léral ñoo ngi koy def di len wo di laaj seen digël ku ci dégg la dégg ak foko mëna déggé da dégg ci lu ñu rul non dikkel mo waxa ñu jëfé dayra mënu soxé ubbina buntu yépp tañu ko benn yoon
lenn lu ci lëndëm lu nekk ci biir lu ñuy nërnëral amu ci ci dik ak ko mëna doon dañ la wax li ñu xam noonu nga dolli ñu la nga xam ndax liggéey bi daf ko laaj laaj na xam xam laaj na ay xalaat yu rafet yu jëm ci biir laaj na doole laaj na alal te yi yëpp lenn da ci man tam bayyi morom te walu wér gi yaram dafa doon lo xamantene bi lu doy war la ñi ko jang mënuñ ko expliquer sax astama ku melni man xamna jangu ñi jang walu wér gi yaram mënuñ ko expliquer nit ndax limu doy war ndax ni suñu borom denc lu yéme la kon ku ñuk top bi ne lol te nga jëm bo amul dimbal deug bo amul dimbal deug pak man la fel waye yoon wi bañu ko tobbe dem ci serigne bi mu xalal ñuko boba lañ ci fi pak diex na ci tak lool nañ ko xam serigne bi nak liggey bi bo ci nekké melne ya ko def ne japp ne dara nga ci su boba da nga ci genn ba nga set wacc dañuy japp kay ne ay ndawam lañ rek yo xamanteni bi daf ñuy jëflo su boba daf ñuy koy timale da na way toy ci ñun ta bu ndam la ñëwé mu délonu lool nañ ko xam kon nak képp ko xamanteni bi ya nga Espagne te doon membre no nga lay wo dajé bo xamné da nañ ko def ci Madrid insha Allah mois de mars bi buñu fi joggé ba yalla dogal avril mai ci chat la buñu démé mbolém ko xamanteni bi yor nañ sa téléphone dañ la wo réunion ci mois de mai ci Madrid ñu bok fa dajé teurelat doxali wo xamanteni bi moy doon adnu bes bi képp ko xamné nékkon nga Madrid wala foma nék ci réewuma té ligéy bi déggo ko no ngi lay wo képp ko fa nék 30 ci am lam lamé wërna mag wëruma ño ngi lay wo nga dik ñu wax lu bëgg sabab nga jëf ndax té kat dañu bëgg bokk jariñu ñoom ñëpp képp ku nara añ té yéne la ko bu raxasu wo la xamné né dañ añ ñun insha Allah yi ci japp da nga ligéy bi ku ci nek da nga señtu ba da la ñal kon buñu leen yéne jamm dañ leen wo té di leen xamal né nak lepp luñu woté ngir jëmmi maxtar loola bu ca kenn dit bis bu ngeen ma déggé may woté ngir sama jëm buma kenn wuyu dina woté ngir jëmmi Serigne Touba ki wuy fi nga wuy ci ngir jëmmi Serigne Touba buma ko kenn rousé bu ko kenn rousé biro bi koy tekk na nga dëkk ngir jëmmi Serigne Touba lam fay joxé na jëmmi Serigne bi tax clé wo na la wo ngir jëmmi Serigne Touba ci fofu la ñu nekk kon nak no ngi sant yalla bu baaxa baax di am bekté lool nak ci dajé bi ak ni ñu muy fé ak ni ñu dégg ligéy bi ndax ño bokk ak yëk fi nañu li ñu yëk man nañu waat né mbolém ku nek tante bi moom nga yëk té lén yëguñu lén lu yëk sëriñ bi rek ci xamé suñu téxé nek saahir ak baatin téxé aduna ak alakhirah moom ci yëk sëriñ bi rek la nek mënu ko amé fenen lool nañu ko xam té nak bu ñu xam xam fenn buñu jaay man nañ japp lepp delo serigne bi ak wa kërëm rek buñ ci xet kenn buñ ci woyfal menn mbub nak képp ko xamanteni bëgg nga liggéey rek and na ak yow jëf ngeen def so la ñu wax ñu ngi ci xamne ñu xet liggey bi la wuy suñu yalla rek ka tax muy delegation bu joge ci khalifa layen ci dakaru te ci la de el hadji libas ndion defenaane kofu faawu nu garal ko nak ndax xamnañ ne no bokku yalla no bokku yonent bi teet no bokku khadim rasul ndax khadim rasul mom khadim rasul rek la tuddu kon buñu joge fekk suñu fi rafet na rafet go xamne no ngi len ci delo ndukal di len yegal ne yag na ci suñu biir xol te serigne bi gis nako dis na ci nun gan nit ci walu nam wara disé rafet na ci nun ci tar ba ci mat mbolé mouride ñi ngi koy rafetlu té di leen ci ndokkel bu baaxa baax té mu wor na ñen dé su doon leneen itam benen safaré bu ngeen so xamna na dañ leen gis jërëgen jëf
jërëgën jëf kon fim ko wara tek moy mu yakar ne mo wara saytu liggey bi ci loxom la wara nek lu am yaqtu yaqtu ci liggey bi mu japp ne moko yaq mambarou modoul fossene yep fofu lañ wara nek liggey bu melni jafena lol jafena ndax liggey bo xamantene serigne touba rek taxani diko def tayit yalla dogal muy liggey bu ñu gëreem serigne sale wax ko ci gimiñam xamna liggey bobu day liggey bu ñu gëreem la kon nak liggey bu am solo ngi ni nan leen ko japp ta bañ ko chaaxane ma ngi leen di xamal ni liggey bi dana yegg fo serigne bu bëgg mu ag fa dana fa ag nan fexé nak buñu gimiñ japp lan moy suñu gimiñ di ci yëngu di ci sonu ba mu yagg ñu ne yacc ñeneen ñew agal liggéey bi yalla buñu lool dal li tax mu dalu nak moy kenn ci ñun ku nekk lu mel nonu guddi ak beccëk ngakoy xalaat te diko moytu fexelu mel nonu bañ no dal serigne bi lako li wara def lepp def nako lim wara wax lepp wax nako talibé yi ñoo ci dess nañ leen dolé gor gor lu baax te xamné defaluñ kenn suñu bop lu ñuy defal liggéey bi yag na lo wax ne buñ ci doon fay ak Allah buñ ko ci lu amel ndariñ li ñu ci seenu ci aduna jar nako jar na tabax hôpital bari na ci ño xamanteni ñu ngi tok fi ci tante bi ñen ñu boole jar na tabax hôpital bari na ci ño xamanteni ñu ngi tok fi ci tante bi ñen ñu boole laaje gontone nañ ciess bi ñen ñi xey nañ dem Dakar mu ñu ñew ngir ko wap fu amna ño xamanteni nga dem Kaolack fu na nga way dem daw jëm fa ngir mbokk mo xala dafa tawat te bala nga amati jamm da faju ndax kenn ci nun mënul tok am jamm mbokam mi soci mom febar di teud di wolbatiku muy nek ci jamm te koko nekul ci jamm ah buñu sëriñ bi dimbalé nak ba suñu liggéey bi nga xamantene niñ ko bëgge non la amé ah nga xamantene lu mel nonu maritane kumu am ci yewit madlabul jantul mahwa soriwul mo gëna yomb dem Dakar mo gëna yomb dem Thiès mo gëna yomb dem fenen lolu rek jarandu gor gorlu ci liggey bi ma ngi soñu ñep ci dëkk yëp ci réew yëp ci kumu doon ku nekk ci madlabul fawseen rawatel nak sama mbokk yi nga xamantene ni ñom la bokal nekk ci France gëp agression bu mu mëna doon ak dëkk bu mu mëna doon ku ne ci région ku ne ci département fo meuna nek te ne ci bir rew mi xamal ne li may bëgg wax noko bok ma leen xamal ne liggey yu madlabul fawseen bi di hôpital bi da cey jëk waye leneen ak leneen ak leneen ak leneen lañ bëgg def gannaaw hôpital bi
kon nak muy liggey bo xamantene ni nan ci japp te dole gor gorlu kenn ku nek di soñu sa morom sun doon def day kenn ku nek fasiyene nek ci kanam bo gesto sa morom ne sa gannaaw liñ ci bëgg daanu ko ci am waye yeguma ko kenn soñu wu mak wax jax ci wul ci man lepp man na ñak ma do bu fosse yi tax na dem na fep jëlale na ci biir France bo laaje lañ la fay netti waye kep ko xamanteni ñew nga ci biir rew mi jotaay bo tok suba bala ngon da nga fa degg ñu tuddu fu maddu bu fosse yi liggey bi maase nañ ñep maase nañ ko yek legi nak ah ni ko señ daam waxe xamna liggey bi dafa am fu mu jëm mo waral ñu nañ yok doxin wi lolu nan ko bok rafetlu ta fasiyene gor gorlu ta sas wo ñu no sas muy ñaar fukki juni di 1000 francs japp naane kenn ci ñun ku nek deug bu fekente deug rek lañ wax la yalla bob rek la yalla bëgg bo toge France ñaari wër 1000 francs yo mëna wess ci hôpital bi xana day ñaka nek ce premier programme wala deuxième programme waye mom dutul ta koku serigne bi defal nañu ko li serigne ma penn ndjay wax ci serigne abdoulat ñi nek France amon nañ lu mel nonu tolloñ nañ ay jamono 78 nga xamantene li gëna metti ci France moy wacc jëndib añ ku jëndib añ kep bala nga delu ci ñen ñi buñu jëndeb añ tay bu suba ñu téléphone la maangi Dakar ñu nek ci ay nek teju ci bir nek yi ñu fay fekk dina pompe gas ngir nga saxat ba xamne bi ñu te gisem ndet lool lepp amon na France ñu tok bam yag ñu ne kan mo ñu mëna dimbali ci liggey bi li ci li xel yeb japp Serigne Touba ñu wote ci pari boba ne ku mu jaral naga joxe ñaar fukki dërëm bobu ñaar fukki dërëm juni la ñu dajale ko dem Serigne Abdoulat wax ko ngir mu ñaanal lu ndax li mala dañ at bo bañ ko jëkke dajale nabu khalis ba fekk Serigne Abdoulat fi ci Touba ne ko alarba ji wa France ñoko doon dajale kayit won bindoon ak lan ca doon jambat ëpp na ñaar ca kayit wi Serigne Abdoulat dal dina ni khalis ba ne man day alarba ju nekk fekk na ma ci dëkk bi alarba ju ne fekk na ma ci dëkk bi alarba ju ne fekk na ma ci dëkk bi waye alarba France ma ci dakkal ñi de lañ doon fexé bu ant won tolu alarba do am fenen waxuma la di joggé France waaw li Serigne Abdoulat jaar na fi ñun dal ne nak li ngeen joxe na yalla kesse ba mu ñett yoon bu de yalla kesse de Serigne Touba ko nang ci loxom bu tedd ba su ngeen ko defé lu yalla kesse nak na ngeen xamé da ngeen di ñak dara leen xamal na leen fu way mëna nek di wo Serigne Touba ci lu ko jar bala sa cadeau daanu mi ngi taxaw nu dencat kay wo sun poste won mu ko Serigne Abdoulat kon xam ngeen na mbir mu manké ci lu manké way Serigne Touba da ko doon lolu amone na ñu dem ba tay ñoñe ñu nga xamantene ñom lañ doon guéné ci rewma am nañu 6 jours ñen nga xam fa séssu am sen carte d'identité France def ko sen poste bolé sen carte d'identité Sénégal kon nak gaay yi ñen sant Serigne bi tafas ko yéné ligéel ñen ñen sétat suñu xel ta xam Serigne bi mom fi mu wara fété ci ñu fété nuko ñun nak ñu fi ñu wara japp mo dess gañu nan dole gor gorlu fasiyene gor goru ci liggey bi naxam jambar ngeen sax ndax daw fi biñ dajé sen juroom ñent million tour la topone mutul fuk kon nak ren bu ngeen daa ba nga xamanteni ni yeen ngi bëgga def la ngeen defon ñaaram waye nak dess na batay de melna ñu bëgga tambal rek legi dañu dog waxtaan bi ba julli ba noppi delu wat ci ma doora agalé salaam Jangan bawa bekerja ni lagi pasca mah. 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 Jangan
nekutone ak ken nonu mom cappa won ba taxna kon lola jappe nga ko nona gis nga ko nona lola itam moy saw dokum ba jamono ju tollu ni ba taxna lolu aussi ñi ngi la ci gëreul di la ci sant itam ndax buñu sété ci malbul fofu ni ñi nga xamne ño ci bokku nek man cheikh ma ci gëna tuuti téterewut da nga ma doylo ci kaddu doylo mu ci xalaat doylo mu ci lepp kon buñu toje ci kanam mbolo mi lolu itam war na ko séré mu lu dox sama digënté ak yow ndax manon nga na cheikh goné la mo ci gëna tuuti kon duma mëna wax lenn luma mëna dugg wala lenn luma mëna gëm wayé la señ bi di wax rek danaka mom nga ma jappé nan cheikh moussa ka di ko léral na mbacké dumu gënu ci mom guyar kon mu mbacké tarbetar kenn du ko may sey guyar sama ku bon ci xarit bi kon xamoo kenn ku bon ki ma lebul fo sey ni ñor te mu and ak yow ci liggéey bi koko nga xam ta koko mo la ñor kon loola la japp ne motax nga tek ma fa waaw ay ginaa bu lolu wéé ma ngi wax ak sama bokki États-Unis yi wax ci turum daayratul madlabul fawsayni aussi lan lan wara def ak lan wara sekk mom ak fan lan wara yobbu madlabul fawsayni ñun wa États-Unis d'Amérique buñu sété ci réew ma ñu nekk actuellement képp ko xamni ni sekk na yow téré aduna bi lu mu la wax lu nekk dang ko def wala boko deful sanga bo dañu ci loolal lan leen ko may mo ci boolo ak seen andano ak seen nekk ben exemple fuñ ko déggé donte julul donte kat yu la tan xol ko mu amal ñu jarri dañ koy wax yon federal cri bi amna ben gis ay elaw yu jang ba paré mu jakkalo ñom ne len don tink war yu du fay war yu country du fay yu tink war yu du fay yu country del wol bu ku ne together we can do it lolu moy yen ñi bu len xalat lan la seenu rew gi len defal xalat len lan ngeen di defal seenu rew gi yen delu ne suñu bolo dina ñu mëna def effectivement li ñu def li lepp bolo moko indi bu fekkone kenn kenn la kenn ku ci nek la nga bo ñe tek ci dërem te mbolo amul kon yu du am kon mbolo ñu ñu amal njariñ la waron nañu sak ay million pour mëna dajale mbolo mi ndax moy mëna tax yu ñu bëgg lepp ñu man ko am mbolo ci ñu yërmane ndek xeexal xadimit bamuy wër di dox ku nek mu fay wër di dox guddi di dox bëcëk am mbolo mi rek moko ñoroon mu mel naka mbolo yi nak suñu mam yi fu jitu won yépp kenn ku ci nek jaaral nga ci liggéey nga ci lo xamni ni mo nu may dina fi am lepp ni nu wara defal suñu rew itam yar yi nga xamni suñu rew am nako am nañ ko fi suñu rew ak diine yi nga xamni am nañ ko suñu rew ak yoonu murid yi nga xamni cheikhal khadim jox nañu ko ba mëna taxaw ba mëna dajale li ñu dajale ci jamono buñu nek loolu wax deug yalla loolu buñ ko xolé suñu rew defal nañu lam ñu wara defal ba paré ñu no wara xalaat nak lan lañ wara mëna defal suñu rew ci rew mi kep ko xamni ni yëkëti nga fi bennu jéego dox ko señ touba dana la fay fay go xamni doto suru ba mukk dam jaay partout dans le monde kula xamul actuellement ci ta bok ci yoonu murid amul dara warul ko lulul jeegi bu nga jeegi muy cieur bo xamne seigne touba waxon nako nga fof ko yene deugal ndaxam adagul te cieur ñep xam nañ la yalla saw kon dug ba nga eggale sa sago way du fi amul neex ndax li nga def wax deug yalla ay exemple nga ci yoon yi actuellement ci mbolam ko bokal generation bi nga nek ni kon yalla na nga eggale sa sago kon wa etats-unis ñoo ngi leen di nuyu di leen sante di leen xamal ne amuñu dara luñu mëna wax duru gërem leen surtout man cheikh dawla tok fi xassal leen ne wa etats-unis dañu am du leen leer waye buñu amé lu leen leer dañ def seen camp la carte ci liggéey bi effectivement ba ngeen amé lu ngeen leer presque la ngeen amone daw da ngeen ko doubul ci te xamna ne bu dewe ne inshallah da ngeen ko doubul ci wat kon fogu ak camp la bo xamni duma wara jëme la jëmele ko ci yeen kon na ngi leen di sante bu baax di leen gërem ki tew ak mbolam ñe nek ci etats-unis ñep cyant gi ben la ndax li ñu def ni du suñu ndoora dañoo japp ne ñoy xale bi gëna tuuti ci kër nga xamne ku soxla yoni ko ku mu togn nga duma ko ñun loolu lañ japp suñu bop japp wuñu suñu bop ci kan ak écran yi ñi tok lenn lurut ne no gëna tuuti ci etats-unis ñoo ci gëna ñak solo kep ku yoni ñun la wara yoni kep ku dox lo soxla ñun la ko wara dox lo loolu moy suñu gis suñu bop bis bi ki tay ak fi ñu tok ci kanam ñun ñep di sant tam yalla di sant cheikhal khadim ndax bu ñu dé ci dégg suñu kaddu ci biir ak ci biti jotta cheikhal khadim kep ci lañ koy dégg waye kan du ñu dégg sonu pour jotta cheikhal khadim comme mo sant yalla bu baaxa baax ci loolu nga xamni suñu tuba defal nañu ko di sant tam ñi nga xamni ñom lañ bokk liggéey bi ci états-unis
di sante serir yi nga xamne am nañ ko ci bi États-Unis yépp wa Chicago seenu liguey rafet na jot nañ ci comme nga xam ci non ngeen ñuko yonne woon wa Atlanta kenn ku ci nek mënu no lim ben par ben way no nga xam États-Unis yépp ne kenn ku ci nek ah lañu waxon ci cassette fi ne len bu ñëw rañ ko wax ak yeen lañ leen ca waxon dox ngeen ko ba dox ko no xamni ni xalaat ñu ne lolu dana am kon no ngi leen di sante wa New York nak ñom dama leen jëlale ndax bu ñu jaage bu ñu jaage yeen ay jaak kon li am lepp ci yeen la joge ñoo ngi gëreum balla ñang mi nga xamni gina yalla yonent ba da waxon na ko ci bu ñu ci amé lenn mo tax ñu am ko ci non koy gëreum diko sante bu baaxa baax ta tubarakallah xale la way turu xale bu am jom la xam bopam xam liko taxal jox seigne touba jaral ko lu ne kon kep pour talibé ko nek ci ñoo ngi lay ñaanal na ñaanal ko mu éggal ak sawam ci daraaje cheikh al khadim kon dal wax ju rafet du doy wax ju baax tam du doy waye nak lu ñu doy mom bu def gor wara am war ko wara mëna doy lo yaakaana li ma fi wax doona ab soñe kon ma ngi di ñu di len siar yeen ñep wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yeen bokk julit yi yeen bokk talibé yi ginaaw bañ santé yalla am yonent bi ak serigne touba nong len di nuyu nong len di siar nong len di djeglu rawatina kilifa yi fi tew yeb ci suba ba legi ñi ngi tok ngir jotaay bi ñoñu nak li tax ñu tew fi xamnañ ne ñoo mom liggey bi ne ay dong lañu ay talibelen ay jeewrin yu ligéyale le Serigne Touba ñoñu ñoy ñan ñoy daayiratu madlabul fo seyni bay ligéy hôpital bi ginaaw bu lolu jalle no ngi sant sunu serigne sunu khalifa muy serigne Saliou Mbake yalla noppi yalla yagal ta may ko wër no ngi sant it sunu jital daayira muy serigne dam jaay ak ñeko jappale fi ci rew mi ak ñandi ci rew or wi ba ligéyu daayira madlabul fo seyni bi yegg fi mu yegg tay amna ñu fi tew ño nga xamne ligéy bi reyna ci ñom lool waye nun ñi nga xamne noy talibey koy ligéy ligéy bi reey ci nun ndax te li ab commencement rek la waye ndax ñun né dañ fay ñew fassiyene ligéyal Serigne Touba ba bën fi jog ñeneen ñu top ci nit diko ligéyal muy dem di wéy ginaaw bu lolu jallé ma ngi nuyu sama mbokki talibé yi ma bokkal ligéy ci Portugal muy daayira madlabul fo seyni ma ngi leen di sant ñu téw ak ñu téwul tay jotti li sen nuyo mamuru daayira madlabu koy seen bi nek fi ci Touba rawatina Serigne Dame Diaye mi sun jital daayira amna ci ben ñom ño nga xamne dañ ma wo bam ñew ñu na ma mënu no dem de waye nak bo demé na nga nuyu Serigne Dame Diaye ta santal nuko ndax te boole bi ñu nu boole ci liggey Serigne Touba ta woon na nu motax na nga nuko santal ta jotti lu ko sunu ngeerum kon Serigne Dame Diaye wa Portugal sant nañ la gëreum nañ dafa melne ñun nak dañ warona wax sax ñi jitu wax nañ ko waye nak comme yalla mi dogal na nu nek ay njital daayira il faut nu sanni ci sunu kaddu melne ne li Serigne Dame Diaye waxon fi legi man sama xalaat dafa melne nun lay wax nun wa Portugal kon yeen war nga na tekat sen digg setlu li señ bi wax bu ñu dello filli bobu mo xon ñu no war filli ndax señ Dame Diaye mi sédé na ma waxuma 94 biñu tégué xéer bi waye en 92 réno biñu jëkke réno ci Portugal ci neeg lan ko doon def bobo modi né Portugal yépp ci benn neeg la né nek ñu def ko guddi aljuma bu paré waxtane ko kérok amna ñoy seenu sax matna muy 92 ba légui ñoñu ñi ngi tek néwuma né bima ko yobbu Espagne fekkuma fa xaliss
waye lima meuna wacc seigne touba moy ane bobu 92 ñom ño jëk matal seenu sax mom wa Portugal kon buñ démé ba tay melne liñ amone daw amuñu ko ren kon dañu wara filli seigne dam yaay ko mo ne filli kon dañu wara filli te xamna ne bobu buñu yegg gud aji ma ci benn nek lañu nek te dañ koy tejj buñ déggé aw dal dañuy fay lampe bi ndax défé né ay inspecteur la yu ni contrôler ci ben hôtel la néwon hôtel bobu ab jigéen nako mom koku sax da nañu korompu ci lu melné xamna né dañu ragal police wér daana jot nga dem fay sa liyas mu na suma joggé dina la bindal rossi tok ay fan nga dem wax ko mu na la foyo ma won nga bëgg wax ci kaw mu na ma wo police nga ne bayi nak mbaye ci jëmi bop bo amé fitu xaar police ñun ñu fa nek ñun amunu fitam dan lay wo bëgg ñew nga ne ñu na la eh boko foyit ñun fay ko ndax fi police ñewé musibam té légui gis na né bisu Seigne Touba bim am muy magal gi mbolo mu reey lan fa nek ay xasaay lañu jang ci kaw te kenn duñu wax dara te lool Seigne Touba tax Touba bobé don wax lolé man mi nga xamné dong la di talibé duma dara war na ci jëmi Seigne Touba dem na bam taxaw wo do mom ma taxaw mu neuma dimbalé ma mu am liggéey ci rew mom juddo mom te loolu du ci man Seigne Touba tax ren gi dong amna luñ doon def ci Portugal ñu nan ko expo bis bañ fa jaglé lon sénégalais yi bam joté mo am ñaari dom ku goor ak ci gël bëgg ñu liggéey da ñu wax mako manako dina sét bama démé ci ñi da ko yor liggéey ma wax ko mënuma kenn la mëna jël seen yaay mom tuwa bi ñu doon def loolu mo ñëw na ma dimbalé ma bama démé ci koku dañu jël ñaar yépp kon nun wa Portugal war na no santat yalla ta xam li ñu Serigne Touba défal nga ne ci Portugal nak mba Italie mba fu manti don di liggey yalla jox la say million nga ñew fi ci Touba tabax say état yor sa auto ak say jongama jaxa nan Serigne Touba ñu lay laaj 40000 mba 100000 te doko joxe da ngay nax sa bop nak daayira mat la mu foy fi ni amunu dara manunu dara jangunu dara waye nak am nañ pasteur fa liggey Serigne Touba te dañu du dimbalé ba liñ bëgg lepp ñu am ko Seigne Touba Seigne Salim mu fi nek nak lim bëgg ci liggéey bi nu bëgg ci liggéey bi yal nañu ci yalla ak yoonu bi ak Seigne Touba dimblé ba liggéey bi yegg fam bëgg nu yegg ko kenn defé né mom mom liggéey bi bu talibé yek mentere xa bo manti bok ak kan wo manti bok bu diina jo manti bok yalla bo tax julit hôpital ñepp ko mom hôpital bi liñ ci bëgg bu ko yalla ak yoonu bi Seigne Touba dogalé waxuma la ak sénégalais waye kenen dana joggé ci menen rew dik ku faju fi kon sénégalais yi yeen ken buñ leen fiit na ngeen ma jéggal ci wax ji ma wax lepp lo nga xamné wax na ko ci lo nga xamné njumte la na ngeen mako bal ta xamné doom adama mel nonu waye ak rafetal la ci bëgg ak soññé ma ngi leen di sant yeen wa daaira madlu bu fassine ak mbolo mi fi tew ñepp na ngeen ma bal ak ma ngi leen di bal ak assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen def kaddu dama koy jëmele ci ak leral bu ndaw rek ci walu suñu daayira bi nekk ko le envers manam umpule bu ñu umpule woon liggéey bi ba daan jël suñu liggéey ba daan jël luñ daan jota liggéey diko boole ak kurelu France ñu ñu fi loolu liko daan waral ñak xam la ba ci leeru octobre ba ko Serigne Maram Sof ñuwe lañu leralal daayira matlabul fawzeyni ak liggéey bi nga xam si ni sumbu na ko fii si Touba muy hôpital bi jox ñu si ay tegtal ba mu demee yónnee ñu ay kàtt xamal ñu ni mën nañu
liggey nuy aksi ni ci daal matlabul paysan bu Touba te do ko jaar fen xamal ñu wal ñu yoon ñu xam ci nit nit mom lañ ko mëna defé daayira Touba envers nak dafa doon Belgique ci bopam mo doon rew mu ndaw rawati ci nak envers mais borom Touba ni dara ko jotal ñu taw fe ko ñu mën ta am gaay di ko fa jëlu liggéeyal suñu kentu daay katan comme limay def moy rek sante wa daayira matlabul fawze ni bi nga xam ci ni mo mo ñu ubbil buntu bo xam ci ni dinañ ci mëna jëmal liggéeyal suñu Touba bi nak moy sunu jotay du dekk du ñew fi ci matlabul fawzeni ci sen assemblée générale indi fi ab ligéy wante man ni sama jox dama daan dégg di soñé wante tay bima gissé buma dello dina am luma wax ba taxna sama soñni dama koy lanc ndax xamna ni fi ma ni yaron sonni yepp sonné nañ ko té xamna ni sax ni ma gis jaratu ñu sonni ndax té la leen war ñoo gis ana kay doli sonni sama bok ak té sama lanc ba yalla dello ma gën ci jamm dama jakarlo ko mbokk talibé yi ba mën leen défal contrat yi bi ma gis ci kaw lolu gënaaw ba ñu santé borom Touba doon ñu sant Serigne Saliou yu mbacké ñu ngi sant Serigne Dame Ndiaye bi jité matlabul fawzeni ak ñepp ñi and ak mom di ko liggéey ak mbolo ñu fi téw ñepp jëre ñen def wa salaam Sayyidina Muhammadin Rasulullah jerege fa Serigne Touba jerege fa Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul Yalla ko yakko